babulu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. internautes yu ñuy suivre ci Ken Bougoul TV ak téléspectateur u Bantamba TV yëpp fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la tila samay yoxo di la ñaanal jàmm. dellu seeti na beneen yoon ngir janoog doomi borom bàmmeel bi Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid. jamono yi mu nekk ci promotion bu am solo maanaam dafa woyafal lépp lu laal ci paj mi li ko dalee ci consultation ba ci bépp garab bu nga xam ni dafa jóge ci moom ñëw ci yow. promotion bi nag dafa laal ci biir réew mi ak biti réew kon daal yaatu na macha allah. tey daanu waxtaan lu ñeel promotion boobu waxtaan itam ci jaaro ak lam yi nga xam ni jamono yi mi ngi yëngal àdduna ku ci ne ni siiw am ja ñi nga xam ni itam jot nañu jot seeni commande di sant yàlla bu baax a baax macha allah. sëriñ bi balaa ñuy xuus ci ponk yooyu lay ma nuyu la nga yokk ñi lay seetaan. góor gi maa ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal ba ci jàmm ci kàttanu sama borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Ken Bougoul bu sëriñ Moustapha Sy dafa taqoo jamono yii di def promotion man bir na ma ni defoo ko ngir xaalis ndax nag lu nga xam ni dafay wàññi lu doon dugg ci gafaka gi mën nañu wax ni du xaalis a tax waaye partager ak ñi nga xam ni seen yoxo jotul seen gannaaw ngir ñoom itam ñu mën a xettaliku ci seen tawat wala jafe-jafe bi ñuy dund jaare ko ci Ken Bougoul bu sëriñ Moustapha Sy. promotion bi nag waxoon nga ni ci 18 safar gi la yem yan leeral nga ci indiwaat gannaaw ñi ngi ci cappaandaw gi. waaw yàlla dogal na wax dëgg yàlla dooroon nañ promotion bi ak bismillah moo doon yeb màggal ñu sante ko suñu borom nekkoon promotion waa diaspora ñaari promotion ñoo ko tënkoon benn bi demoon ci consultation gratuite mais di nga jënd 4 kilo mboq 4 kilo dugub ñaar bu dee consultation jaaru yi dabe woon ko ñëw dem ci 8100 francs ndax yi fi jaamur la mais bàyyil xel ne man sama consultation mi ngi nekkoon 37100 francs ñëwee ba wàcc ci 4 kilo mboq 4 kilo dugub 4000 yu matul donc kon xam nga am lu tax ma def consultation jaaru yi mi ngi nekkoon ci prix 63900 francs plus nga xaar 72 heures soo ko am tontu tey da nga koy def ci sens bi même pas fukki minutes nga am retour bu leer nañ waaye ci kàttanu yàlla ndabu sangat yi nga xam ne ñoo nekkoon partie aar partie xeex loon ci 724200 francs en promotion ñun ñaari ndab yëpp aguñu 300000 lam yi ak jaarul du jaaru de lam ak jaaru la ñoom ñaar ñoo ànd semaine bi livré naa 36 yu teg am na ñoo xam ne sa seeni bos laaluguma ko waroon naa tëj promotion bi mais bàyyil xel ne lam yi ak jaaru yi ñu ngi demoon ci 2 900 yu teg en promotion ñoom ñaar ñëpp àgguñu 400000 donc loolu lu muy wundu rek mu yàgg naa wax ne faj bi bu doon xaalis la bàyyi naa ko waaye yàlla dogal na benn ñàkk ma ci jomb ñaar am na lu ma ciy jomb mooy def ci lu ci nit di ma yawee moo tax du ma jëfandikoo këyitu soleil du ma jëfandikoo journal du ma jëfandikoo ngollay wala xay du ma jëfandikoo calendrier ci bismillahi lay tibb suul ko fam suuf fi mën a tibb yi nga xam ne seeni âge leer na ma âge bi maanaam weesooguñ jàdd
arène Demba Kura wax ci yéegul dafa ko moom jëfandikoo ak ñoom watul dini sabaax boole ko togg ñi nga xam ne jigéen lañ ma jëfandikoo xam-xamu calweer bi naaw boole ko ak togg rand ak togg santan ak samay sagari njaam yàlla dogal na wax dëgg yàlla ajjuma lañ waroon tëj promotion bi ci kàttan suñu borom sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog sëriñ bi ñi ngi lay jaajëfal ci leeral yi kon nag kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy wax na ni promotion bi dina jeex ci aljuma bii nu dëkkmal ñi nga xam ni am nañu chance ba bokk ci promotion yooyu le yàlla na yàlla saafara tawat yi te ubbi buntu xéewal yi ba ku ci nekk yëg ci sa bopp bu baax a baax sëriñ bi jamono yii nag dafa mel ni jaaro yi ñoo xewle bi nga ko annoncé ak léegi daanaka noppalu woo ndax commande yi fu ne lay jóge waaye li ma seetlu dafa mel ni commande yi góor moo ci ëpp sagam sax du góor ñi kese est-ce que jigéen ñi dañ ci bokkul wala yan explication nga ciy def. na commande yi ma jël yi passé yépp lépp góor la man maa boole ko woon ñu jigéen ñi ndax ñaari parti bu ñu bokk maanaam tëgg tama ak wokkatu dafay diis faaw nga tëgg wala nga wokkatu te bu mbiri yomb rek tax nga jël avancé téye après promotion ku nekk naa la am sama wàll ngay fay téléphone ak dama feebaroon ak dama grippe dama voyagé woon wax dëgg yàlla man nekkuma ci àngal yooyu quoi mais phase bi des ñoom jigéen ñi mën nañ ci dugg donc ñu ngi sa 8100 francs ba tey comme prix bi mais xañ na di masaw bu baax ñi nga xam ne tamit amuloon yéene semaine bi jàll depuis jeudi ba léegi ñu xaw a am ay tardement ci jafe-jafe yi waral mënuñu woon dugal xaalis bàyyi la xel na suñu transfert yi ñu daan jëfandikoo bokkoon na ci Wave astaghfirullah Ria Western Union MoneyGram wala Orange Money mais ak 2024 jub ak jubal Ria Wave rek ma ne ak 2024 jub ak jubal Ria ak Wave rek dañuy jëfandikoo laay jëfandikoo ko ñi nga xam ne nag am nañ jafe-jafe pour dugal xaalis nga xam ne compte yéen yi dañoo amoon ay jafe-jafe ndax bu compte li ñu leen mayoon dafa fees donc actuellement 502 lañ mën a jaare def fa transfert ouvrul 502 ñu woote WhatsApp yi ñu jox la beneen numéro bu ñu la mën a jox numéro bi ñu lay jox na nga ko bàyyi xel bu baax bu ci woote sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog jërëjëf yéen ñi ñuy seetaan moo xam ci Ken Bougoul TV la wala Bantamba TV ma leen di yëgal ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy promotion yi mu nekkoon jamono yi war na jeex ci aljuma bi ñu dëkkmal kon nag gaaw leen gaaw balaa bunt yi di dellu ndax bu delloo kat xameesul kañ la war a ubbiwaat donte ni li mu yéene askan wi ëpp na loolu macha allah sëriñ bi yaa ngi wax ci jaaro yi ni jigéen ñi mën nañ ci am ci deuxième étape bi waaye jigéen ak ni ko yàlla bindee léeg-léeg dafay am ngant ba yu baree bari daf koy tegandi ba ngant la weesu jigéen ji am ci jaaro yi ndax bu amee ngant daf koy tekki wala mën na wéy di ko takk. alxuraan nekk ci dënnu jigéen bu amee ngant day génn alxuraan ci dënnam nu mu ne koy wax ci yéeg dafa ko moom boo gisee ngant kay tekkal teg soo paree ba yeesal ak sa njàpp song mais am na beneen plan B boo xam ne ngant yàqu ko te mooy bi ñuy liggéey ci càlluweer ak toobu rand yi yooyu soobee yàqu ko ndox lépp xam-xam beneen la wax suñu dindi sabaa mooy cin du ñor la ñu war koy yàq gerte ñaata tur la am gerte waaw ki nga dégg ku sponsorisé du gerte
sombi gerte ku koy sponsorisé kerey baase ku koy sponsorisé gerte noflaay ku koy sponsorisé gerte mbaxalu Saloum ku koy sponsorisé gerte caaf ku koy sponsorisé gerte ak moom gerte ñu ñaata juróom-ñaar moo tax muy saraxu workat moom gerte maanaam képp ku ne sa biir entour wala ngay kilifa bi toog ci bërëb te ñi la wër wóolu te leen utal kilo gerte kemb rek nga rax ci ñebe tuuti rek yéene jabu seen tur loo bëgg nga xam di ko xam ci kër li la koy wax la sama wax du ko xam mooy loo suuloon dina sulleek loo doon nëbbu dina feeñ moo tax jub ak jubal rek moo am solo moo tax bu dee ki gis ngànt man mën naa A mën naa B yàlla sarax na ma ko lii balaa laa ci loolu yàlla dogal sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog téléspectateur yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internetu Ken Bougoul TV yi yéen a ngi janoo ak Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy moom nag laata moo jëflanteeg yow ci wàllu ñaan faw daf koy seet ba noppi mu wutal ko ay bés di mardi mercredi jeudi samedi 11h ci suba ba midi dimanche ci lay sàkk pexe yow mi nga xam ni da nga nekk biti réew Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy mën na la defal consultation à distance wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ña ngay jot di ay ndawi Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ñoo lay taxawu ba sa soxla mat incha allah. sëriñ bi ñu bari nag dañu may wax ni naay wax sëriñ bi muy waxtaan ci wàllu këyit ndax nag jamono yi ñi amee jafe-jafe boobu bari na rawatina sama mbokk jeunes yi ne ci réew mi ak bitim réew nag saa yoo ci waxtaanee rek di nga ci def ak gàgganti gu nga xam ni ku ci nekk li lëntoon ci yow dana leer problème mu këyit yi lan nga ciy wax. ñaata yoon laa la wax fi ne la këyit du dox nit mooy dox. bari ma ne oto bu amul batterie dina marche tàkk lañ ko laaj moom de ndax mooy farataam mais montre ndax bu amul aiguille dana dox farataam kon fu mu mujj gëlëm nit mën na sumb fóot te du tooy te wa ja'alna min al-maa'i kulli shay'in hayya mais ñaar moo am yu bokkul xam-xamu faj sabbi'i bàkk la isma rabbikal a'la kii yow bàkk moom dañu war a bàkk ñun ñuy ñaan waxuñ la jënd de ñaan la nga wax ñun bu ñu ñaan suñu borom la ñuy ñaan parfois nag mu sarax la ci sa nuquri ukka fala tansha waaye parfois kaas gi téele foofu sonal la fa witti na parfois mu sonal la tamit fële ci alal nasra tarmi indi muy arekaar yi ngay wàcce rek foo jëm yaraax Padoua Grand Yoff tarmihim rek dasi an xadda zahra tarmihim rek fan jam ñaajo waaw dafa naa la sikira fa inna ma'al usri yusra foo jëm àgg naa Cees parce que wàcce na la dugg nga Cees fan nga Cees nga jëm yow nga war a jëm carte yi nga war a jëm mooy territoire yi ne sa biir loxo ndax terrain yi boo amu ci loxo nit dina ngëpp te terrain yi seen farata la ñuy dox moo tax ñu ne la boo xamee sa bopp bu di dagg ewu guddi sa weexi baaraam ndax li ngay jëflante ci bëccëg bi yëpp weex yi ñu ngi ko enregistré soo bëggee téye wërsëg bul di fokk sa baaraam muy fokk tànk yaa ngay fokk lu ñëw naaw du toog soo bëggee loo am mu toog ñu ne utal lan la mu xaalis di ko takk parfois sax nga nuróole ak sa doom ñu ne utal ko jàmmu xaalis luy farata bi tax ñu utal ko jàmmu xaalis ngi yàlla ak cat mais xaalis moom kese doxul te xaalis bi am na ku ko war a accompagner moo lay xam ne sarax dong parfois ñu wax ne ak cat ak ñaankat luy différence bi benn la docteur day faj fajkat mi ngi faj mais day ñaan borom
pourtant parfois ñoom ñu xas fajkat ne doox naa ko temps mu ñaanal ma te wérul moo na xajala lool waaw mais Ndakaaru gii laa wax gii agence yi ubbi voyage yi njubadi gi fa la ëppee dama ne li ma wax yow am na wala mu man ku ma ci laa mel ni ci rek njubadi gi laa wax fa la ëppee ci ñoom agence yi dana laaj formulaire bu dul formulaire u nit lu ne nga questionné wu fooy mujj naan la gëmloo yàlla la dogal pourtant doo leen laaj seen xaalis beneen aspect la docteur dina faj opéré yàlla d'accord wax naa la ne la man li may joxe ci résultat ma ne d'accord naa ñu teg caméra yëpp samp ñu jël contrat yi signé man bu ma enregistré 1990 mën naa ko garanti ci kàttan yàlla barke Muhammadu Rasulullah bu ma neexee du ma ci laal dara ci alquran lépp ci jat laa yéen bu ma neexee tibb ci aw si di àll yi war a til quran tartilaa ji te du rate kàttan yàlla mais est-ce que tibb bi tibb rek mooy tax nit lekk mais pour tibb ci ceeb loxo kay tibb nga mais bu mu xasee dugg ci gémmiñ daf loxo farataam jeex xamu dégg nga mam de bi nga tibbee ci ndab li tibb nga de mais bi nga sànnee sa biir gémmiñ man ne loxo foofu la farataam yem léegi kan mooy jël responsabilité am xanaa bañ ak làmmiñ ak xel ndax xel moo la naan jël sa temps ndax boo ko wan ne man ngaa fot kon faites attention contrôlé wul ci bëñ yi ndax amul bant ndax mën na laa fat bëñ ak làmmiñ di def seen farata ba validé contrat bi bu li soog a jël transféré ko biir mu dem ci laboratoire bi fekk jël sa part ci ñoom li jariñ nit des nit lu nit di détruire dem ci toilette bi tey tarmiya bi ci jaaree ñu si jiil yooyu ay sagari njaam la beneen monde la du monde yi moo tax bu ne nit dafa am jafe-jafe mbiru këyit këyit du am jafe-jafe nit mooy am gàllankoor mais yii gàllankoor nit dafa bari rab day gàllankoor nit sayaatin day gàllankoor nit liggéey day gàllankoor nit cat day gàllankoor nit pexe yu sottiwul mooy def-def bu la jàpp da lay waxuma la ak yow mi nga xam ne foo tollu di esthétique yi dul jeex ku ne jàpp ne yaa ngi ci àdduna ak ci biir te parfois sax fakk dem si la parce que naa ci profité benn weer nga parfois nga gis genre série yu bees yi ñuy def ci télévision yi muy film yi téléfilm yi mooy bu ñu tudd ay série boo xoolee majeure partie gi yëpp di ko tourné ci ay xale yu jigéen ku ci nekk ba da ngaa 40 ans problème takkal li ma la wax ni lañ ndax gis nga ñi nga produit yi ñuy jëfandikoo pour ñu naan kii bàjjanam da koo dàmp mais c'est faux bala ngaa àgg 40 ans xam ne yow sa bàjjan dàmp yaa dàmp sa bopp moo tax ji nga ndaw faites attention waykat ba waxoon ne ko xaw ma fatigué wala xaw ma topp sag ndaw xam nga nu mu ko waxeeti woon bakkan dañ koy jaar rek fi mu war a jaar mais xaw ma fatigué wala xaw ma kii ne la parce que yi may déglu loolu bëri ci moo tax waaw mais ay ndaw lan ëllëg war a am ay doom yu baax ñëpp di leen dégg mais ñu sol loo xam ne exposé seen yaram yi ci digg télévision yi amuñ ci benn kersa comme que amul ay parents mais yow li ñu lay fay da koo jar du jaru ko ëllëg yàlla taraxa doom bu war a tënk jamono ñu la vaal sa retour yaay ñoom laa wax ku ci bala nga ci am 40 ans problème parce que colin bi yëwul kàddu vulgaire na ñàkk nañ teggin teg ci amuñ ci benn kersa mais tey am na parents yoo xam ne mënuñu toog seen doom yi si tax yenn série moo tax ñu ngi woo président Ousmane Sonko président Diomaye ci jub ak jubal mais jub ak jubal tamit tabax jikko da cee bokk te jikko bu tabaxu pen ci jàkk mais jikko bu tabaxul pen ci yàqu mais am na loo xam ne nit ki bu demee ba di ko exposé ci télévision amatu ci kersa mais ñu ngi yàq jikko mooy yow mi yar sa biir kër mbedd mi yàqal la ko moo tax Jamra tamit am na ci part de responsabilité te ñu bàyyi làq doom dóor doom
ndax làq doom doo doom gi tamit fas na ci trop mais yii jaaduwul parce que amul dara lu am valeur lu ñu joxe lépp ci mbëggeel lañ ko teg te xam nga àdduna mbëggeel mooy dundu àdduna bi il faut arrêter les actes waaye sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog kon nag jërëjën jëf liñ ñu cëral ci waxtu daanaka sori na lool waaye sëriñ bi duma waxtaan ak yow ba noppi rawatina ñuy waxtaan ci ñi nga xam ni dañu amee jafe-jafey këyit ñi ko am déjà bunt yu bari ci ñoom tëju léeg-léeg sax mel ni dañoo umu ndax bunt bu ñu jub rek dafay mel ni dañu cay jëlee déception ñooñu bëgg a saafara seen jafe-jafe boobu à travers Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy lan mooy étape bu njëkk bi ñu war a def ngir am saafara ci seen jàngoro. waa ki am jafe-jafe kayit li njëkk a am importance ci moom rek mooy mu bañ a def faj business xam nga faju business lañu def mooy jàpp nañ ne maanaam boo defee consultation bu la amee sarax rek boo ko génnee mbir yi mën naa jàll mais sarax nee naa dong mënul doxal mbir benn ñaar da ci am ñoo xam ne c'est-à-dire man du ma am envie ñaanal leen sax ñoom ñaan ndax xel bu dalut làmbal maar mbay man nekkuma ci yenn yi c'est-à-dire sama wax mën naa bañ a neex mais sama jom bari na te sama jom dong moom amal njariñ donc kon dama nga defi consultation bu la joxee sarax soo ko mën a génn ko soo ko mënul génn jërul yónni message yu bari toogal xaar deuxième round lundi bi passé dama sa xaw na sot ndax coono gi ma def ci lamee ak jaaru yi te yàlla xam na fukki dërëm aw ma ko ci mais parfois nit dafa war a génne asaka même sa biir liggéey da nga war a génne asaka ji mooy promotion yi may def muy asakaay faj bi waxuma asakaay xaalis de ba du ñu maanaam naan ma xaala laaw ndax ñi ngi jongoro di xaar asakaay faj laa wax il faut muy leer beneen ba sa topp mooy parfois nga gis nit yónnee la courrier ne la sëriñ bi boobu ba tey maa ngi lay leb somme temps talewuloo ma ko waaye yow mi jàkkaarloog man est-ce que yaa ngi fàttali ko bi ñuy dem prison si Bukutaan am na ñoo xam ne ci ñoom laa arrêté tournée yi ba def si Bukutaan yi ci kaso yi ndax am na benn opération bi ñu jëloon muy chaque année ñu dem ñett ba ñeenti si prison jënd ay outils de travail jox ko prisonniers yi pour nga la buñ génnee antu luñ jàpp jënd ay man la ak yéen di leen yóbbul amuñ ci benn kilifa jour boobu mi ngi sama cortège dama laajte lu xew ñu ne ma nee na daf la sopp rek te yàlla tax yaa laa fa mujj benn kilifa moo ko booleeg man dabal ko ñaata 15 millions en 2021 laa wax de ba ñuy sax 2024 daf may daw maanaam mu ñëw lépp ma man ma lebal ko 15 millions mun ma kayitu këram yi nii ma garanti ma ne ko man du ma téye kayitu kër dama nga doxal ma ko diw mu dem ba génn dindi kayitu kër yi jël facture ndox ak courant dugal ci biir dem jox ko góor yi dem yoonam jour bi ma ko comprendre bëgg rëq ndigam alerté ma ne ma bul xeex ndax mbubb bi nga ko soloon da nga ko summi ba noppi bu ko solaat yoon attewu ko fii daan ko ñaata 25 millions waaw mais comme loi bi ñu nekkoon ak bi ñu nekkaat dafa am différence moom lay laaj ndax ñoom ñoo ko atte ñoo ko daan 25 millions ne ko na nga ko fay ak 6 mois surtout ba pare ba ko muy dox solo ko fay fi xaalis donc ku ma fekk may xuloo ndax 25 millions lu ma wax ñeel benn à part moom yow joxoo fii nit 10 millions yu teg pour sarte ko mu yoon fu mu ak yow dóor mu dem ñaata nit yow ñoo la leb xaalis leb yoo xam ne ñëpp lañ la waxoon defuñu waa léegi loolu nit da ciy continuer parfois ngi sax xarit ju la gën a jege leb la xaalis nga lebal leen fa lañu jógee dina daw doo leen gisati waaw bu dee leb ke dafa def ba na yàq ay relation mais maa arrêté leb bi mais ci lii laa dëgg ne la képp ku ma yónnee courrier pour leb ma xaalis bu mën a lebal fu ko bàyyi bu dee leb à part samay cellule ma defal leen financement du ma ko defal nit
loolu dafa war a leer parce que man faj lay def donc bu dee xeex wala duma mën naa ko mais parfois ma suuf nit ki su ma ko gaañee ñaata bakkan moom la boot xaw ma nuñ toll su ma ko loree amuluma njariñ tamit góor du tooñ léegi nag yow boo lebee nit ki lebu la ngay invité di yónnee vacances yu dul jeex somme temps laay leb mais xamoon li tax tontu ma la donc loolu moom passé bu may tëj ñi may leb xatu xaalis yi ñu may ma leb xaalis parce que du ma lebal kenn ñi ma yore samay xaalis te yoon atteel ba daan leen ne leen nañu fay te boobu day fayuñu ko nee leen ma du ma dem di bindal benn recours dina ko defaat yéen a atte woon ndax boobu président Sall moo fi nekk ngeen joxe ndam waaw réglé ma samay lan interview yi may def jàpp ne man produit Pastef la ndax damaa faral Ousmane Sonko mais nëbbu ma woon faruma de daa fekk ñu tooñ ko ma leen dañ koo tooñ waaw mais loolu dafa jar yenn yi yàlla mi doon dogal jeex na dem ngeen ñi fi nekkaat nag moo tax ñi ngi ñaan tribunal bu Pikine bii dossier yi fi nekk dañ ko yëkkati dossier yi bari na de tànn ma bàyyi ma doxal. mu ngoog jërëjëf yéen ñi ñuy seetaan ma fàttali leen ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy benn adresse dong la am muy poste Thiaroye tableau Tivaouane yow mi ko soxla bés yi ma lay limal boo ci ñëwee da nga janoo ak doomi borom bàmmeel bi di mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi bu la waxtu yooyu la arrangé wul da ngay jokkoo ak ndawam yi ñoom daañu la teg ci yoon wu leer incha allah sëriñ bi waxtu wi day sori na xanaa rek ma ñëw ci actualité ñu yëkkati jotaay bi la ca gën a fes di sunu mbokk murit yépp dëgmali Touba ngir mottali seenug cant yow nag nga bari ci lool ay njaboot ak i wëllëre màggal gi nag tombeek nawet gox yu bare bari ci biir Touba amee inondation gis naa sax président Bassirou Diomaye Faye demoon na fa seeti xalif bi ngir yàlla ak ñu mën a def màggal gu ñoŋ te mucc ayib yan kàddu nga ciy indi. waaw maa ngi ciy profité di ndokkale sama mbokk yi nga xam ne yëpp ay njaboot Seexul Xadim la ndax dama ci bëri njaboot nag nga xam ne dina sox ba mu ci mën sax ren nag li ma jot ci ay demande waa xanaa di nga màngas ma ne dinaa ñëw incha allah laaj leen fuuti yi rek bu joxee ndigg rek mu jóg ci kàttan yàlla baax amoo problème yooyu incha allah parce que wax dëgg yàlla ay nit ñu baax laa ci am fonk kóllëre ñoo xam du ñu wor mukk kon nag yàlla nangu leen seen màggal te dugal leen ci garantie bi soxla bu fa waaye yóbbu yàlla faj te ñuy dem ñëpp yàlla musal leen ci ndox ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci leeru yoon bi waaw président Diomaye day demoon na Touba mais daal am na ci acte boo xam ne daal wax dëgg yàlla bi ma ko gisee servira dama beneen leçon pour mooy nit day dund day jàng boo gis benn moment mi ngi dox ci territoire yi xaw ma bokk sumu juumul ñu jël parasol tiimale ko fekk muy wis mu def acte bi wane ne parasol bii di ko tiim dañ ko dindi ndax moom gënut ñuy dox bi dem ñu dindi parasol bi te wax dëgg yàlla jikko yooyu dafay convaincre ku baax waxuma ku baaxul di rek xam ñi baaxul moo ñu toog ci télé yi mel ni ko log yéet ñorul di wax rek xaar amuñu métier di nga réew saa bu nu woote jub ak jubal bu doxul di seeti sa bopp ndax fa nga daan jaar moo doxul sëñ leen ko yéet yi nga log ngay log gi yéet yi te wuti géej sax ndax xaj na mu saf xorom mais yéet xetu kese la wala li ngay wax noonu lay soofee nit ñi te du convaincre kenn moo wax ne la ñëw da ngaa far yow ñëpp xam ne da ngaa far waaye booyoo dëgg moom bu dee far la te ñu ayul donc acte yooyu daal am ko woon ñu ngi ko ci ñaanal yàlla suñu borom yàlla gën ko ci dëgëral yàlla gën koo aar sàmm Seydina Ousmane ba yéene yu mu am pour réaliser ko waalo yëpp am ndox Jolof yëpp am ndox Tamba yëpp am ndox courant yi àgg fu ne waaye nañ bàyyi xel ne Linguère bëri na dëkk yu mar trop Jolof bëri na dëkk yu ñàkk courant ak ndox te ci population bi lañ bokk te combat bi xeex nañ ci de benn ci man yaa ngi fàttaliku journée bi ba njëkkee def journée rendre hommage Seydina Ousmane Sonko benn kilifa woolu ma ne ma xanaa da ngay xaru ma ne ko ndax lan mënu ma yow lii ngay def nëbbuloo ko di
ma ne ko yow li ngay def da nga ko nëbbu yàlla mu mais état ma ne ko mais man tooñu ma sopp nit ki wan ko dama ko sopp bu dee crime la je m'en fous bi ma soppee Serigne Moustapha damaa fesal àdduna yëpp dama ko sopp nëbbu ma ko bu dee sopp Serigne Moustapha crime la je m'en fous danaa ko def ñëpp moom lañ ma xamee ma ne ko mais kii dañ koo tooñ te dëgg nag ku ko gis ne lii dëgg la bu dee joxoñ dëgg gi moom mooy tax ñu ne da ngaa far farum man daal sama xarit nga bu ma sañal donc yii ak yii dafa mujj bloqué damay ba mais ba après élection yi passé yéene ma message naan mënoo xam rek affaire yi ni mu demee woon la dama bëggoon fañi nga may ma rendez-vous ma ne ko man yaa juum wala juumoo yow it góor gi mais kenn du yaa ma ne ko mais yow du ma la recevoir dëgg yàlla du ma la recevoir rek ànd kay bu dee bu neexee nga daw làqu bu naqaree nga ñëwaat man ko yaa ma nekk ci yooyu oh non coow lii nii ak lii dama bëggoon ñëw pour nga kon noo ma ci jàppale ma ne ko Dakar fexe ngeen ba béy bu ñu desatu fi waaye man wax dëgg yàlla dama ci jàpp la ngeen doon def ba goxi leen ko lañ leen sant alalu population bi la moo tax ñoom seen yoon bii ñu nekk waaw fi ngeen xasan baax na de doxal leen rek waaw yàlla na yàlla moo tëddee incha allah ci leer yonent bi jërëjëf. mu ngoog lanu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha fu mu am yàlla na raw wa ma salik ala lay bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabablu